jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV si topp gi tey jii ñooy di F24 seen manifestation ban doon amal tey nag def na ko ba mu jàll boobee nag ñu daal di koy autorisé tey nag mën na gis nañ fa ñu bëree bëri ñu si mel ne ay ñoom Déthié Fall ak kii di Dame Mbodj ak Cheikh Bara Ndiaye ak yeneen i kilifa yoo xamante ne si ne gis nañ leen sa boobee les manifestation ñuy manifester rek di méttilu ak di naqarlu ak détenu politique yi nga xamante ne si ne rek jàpp nañ leen genn kàddu rek daanaka moom lañ ëpp luñ doon yëkkati libéré Ousmane Sonko ñu koy bind sa ay pancarte ñu koy yëkkati ànd rek di dox di manifester pacifique di yëkkati genn kàddu libéré Ousmane Sonko namu na la moom boobele manifestation man na ne tey jii rek si ay 11 rek lanu def rek li nga xamante ne si ne moo di boobele autorisation ba tax na rek ñoom ña ngay yëkkati kàddu sax na noonu dañ doon bañ rek li nga xamante ne si ne moo di mobilisation bi am doole ba tax na rek ñu yàq autorisé mais nag lan sa bëggoon ñoom am nañ ko ndax population bi wuy si na leen bu baax a baax seen manifestation boobee ñu doon amal ñooñee di waa F24